suñu mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi baaxoo di ñu seetaan ci Ox7.net Ox7 TV rawatina Ox7 rajo tey nag ñu ngi fii Texaco fas yéene lee indi seen micro trottoir waaw thème du jour bi nag ci li muy wax mooy jigéen ñi nga xamante ni dañuy daan seen doole yàlla da leen a baaxal macha allah léegi ñu am borom kër nekk ak seen borom kër mu teg leen bët ñee leen ndax liggéey bi ñuy liggéey ba tax na duñ leen defal dara luñ leen sant ñu teg si seen bët tey loolu la ñuy waxtaanee. tur bi naka la. Maalo Dieng. waaw Maalo comme niñ koy waxee rek tey jii da ngay gis jigéen ñi nga xamante ni dañoo am liggéey macha allah yàlla wërsëgal leen seen wërsëg googu nag ñu am borom kër seen borom kër gi ñee leen ci ba tax na luñ ko wax dan naan amuñu luñ ko laaj dan naan yoruñu loolu noo ko gisee. loolu pour sama xel day mooy góor gu koy dundee da nga amul xel rek ndax jigéen lu mu am liggéey ak loo liggéey ba lu mu mën a toll rek du fay ko salaire yow waroo ko mën a xool yow lii sa diggante moom lii aajo sa diggante moom yow lépp lu war si moom rek de ko defal bu dee kër gu mu dëkkoo ko bu dee dund yore ko lu mu mën di doon defal ko bul xalaat bul xool li muy fayku lenn bul ko xool boo ko defee rek am jàmm ndax jigéen ñun ñoo leen war a yor kon ñoom waroo xool sax ñu lay yor sama cadre waroo xool sax jigéen di la yor ndax ku la yor rek boo liggéey ku la yaakaar yab la kon yaakaar naa ni jigéen bu la koy may yaakaar la moo tax ñu la koy may kon am komam bu taxee ngay dugg si moom ba takk ko bu ëllëgeet comme moom yaakaar naa bu fa jógee da nga am problème rek jigéen nu mu mën a mel rek yow góor gi yow yaa war a xam sam xel xam ni kii yow yaa ko war a yor nga yor ko. noo tudd tur bi. waaw Bàcci tey jii dañoo ñëw tey di leen laaj dafa am soxna yu nga xamante ni yàlla da leen mën loo macha allah yàlla da leen a baaxee ñu am wërsëg boobu ñu am nag seen borom kër da leen signé des fois ba nga xamante ni tey buñ leen laajee dara dan naan amuñu ko ndax di teg bët seen soxna yi loolu lañ loon la laaj tey loo si xam. loolu man de ma part personnel loolu moom gisuma si benn problème parce que jigéen moom buy liggéey yow it ngay liggéey même ku góor ki moom yow mi nga xam ne yow yaay jëkkër li war sa diggante ak sa jabar moom kooku yow yaa ko war a matale ba mu mat sëkk jarul ngay xool moom li mu am ak li mu amul. man Aram laa tudd. waaw soxna si comme ni nga ko xamee rek suñu thème du jour ñu ngi lay laaj ba xam tey jigéen dafa am jigéen ñi nga xamante ni nii macha allah yàlla da leen a baaxal ñuy liggéey yàlla teral leen macha allah léegi seen borom kër gis loolu ñee leen ba tax na lépp luñ ko laaj ci moom du def wareefam ci moom noonu noo ko gisee soxna si. man daal macha allah maa ngi liggéey suma borom kër macha allah mi ngi léeg-léeg mi ngi may jox daal normal waaw maa ngi suturlu di defal njaboot gi moom lu mu am jox ma ngir njaboot gi moom macha allah. waaw macha allah waa est-ce que loolu wareef la est-ce que yow nan nga ko gisee est-ce que ñoom dañoo war a téye seen loxo duñ la joxati ndax li ngay liggéey wala. déedéet moom wax dëgg yàlla macha allah moom loxoom moom yenn saa yi mu téye yenn saa yi ma def yenn saa yi mu def yenn saa yi ma def. looy conseillé suñu moromu jigéen ñi nga suñu moromu góor suñu càmmi ñi nga xamante ni noonu la ñuy def. loo leen di conseillé ñeneen ñi. nañ góorgóorlu rek téye seen sëy toog ci seen sëy bañ a xool daal seen borom kër yi li ñuy def. macha allah waa Xadi tey suñu thème du jour tey jigéen ñi nga xamante ni macha allah yàlla da leen a baaxal ñu am wërsëg macha allah waaye seen borom kër dañoo teg wërsëg boobu ci seen bët ba tax na lépp luñ ko laaj du def wareefam ci digganteeg soxnaam noo ko gisee. waaw loolu moom bari na fi. ndax famille léegi mënatuñoo am dara ci seen borom kër yi ba doon ñoom ñoo mujjee jukk di dem di wuti ji léegi benn jigéen toogatul réew mi metti na ba tax ñu jug mais borom kër yi tamit dañoo war di dimbali seen jabar yi ndax lu ci ëpp ci ñoom la war mais mujj na finalement dañuy jug sax pour jàppale leen ci kër yi ñu mujj teg leen bët bu bari te loolu mën naa ñàkk mais loolu nag moo fi bari léegi. góor yi bari dañuy mujj sax finalement mel ni ku lay soxore pour bëgg sax indi la ay problème pour mujjatal nga liggéey ndax da ngay dem ba yor ci say waajur yor ci say doom gérer sa bopp mais finalement day mujj mel ni sax soxor lay doon góor ñi nañ ñu dimbali ñu jigéen ñi sonn nañu ba tax ñu takk suñuy sër di dem di liggéeyi di jàppale suñuy borom kër la rek mais du dara mais nañ ñu dimbali daal.